sell am personnalité mais moom yooyu yëpp teggi na ko ngor teggi na ko mbaax teggi na ko toog Europe nag am sa crédit mu yomb la nga toog ci saal di saaga kilifa yi réew mi dafa yomb moo ngi mel ni moom waaw fen daal baaxul sàcc baaxul te moom fenkat la sàcckat la sàcc la un prisonnier mooy wax noonu mooy daaw góor ku gis photoom na nga xam ni kii prisonnier bu rëcc la dafa war a dem ci kaso bi reçu bi nag mi ngi fi reçu bi mu defee woon loolu mi ngi fi barke sëñ Tuba barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fi kilifa ga mu defoon loolu mi ngi fi ñu ngi fi kenn demul fenn mais buñ lay suturaal nga suturaal sa bopp sàcc la daaw góor moo ko génne Touba TV it dégg naa mu wax barke Cheikh Ahmadou Khadim barke Khadim Rasoul sama salaire bi jëleeguma ko man nag la yàlla dimbali moom ma fay bàyyi sama salaire 4 mois 5 mois parce que man borom télé bi Ahmadou Khadim Sëñ Touba daf may fay di ma fay ba du ma soxla salaire mais weer wut jot ñu jox nit salaire ma bon koo gis nag mu ne fi ma nekk baaxul na fa jóge ne aussi am na ameel